Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki rew mi mbokki aduna bi no ngi len di nuyu di len ziyara di len balu haq di ñew rek di indi ay leral ak giindi ci ñu bari ño xamni amna xibaar bu ñu deggoon l'observateur bindu ko te dara du ci deug ñu bari yegge ko ci revue de presse Mamadou Mohamed Ndiaye bi mu def le 16 décembre 2017 moy wax ne dafa am fele ca Djourbel muy ndiarem serignu daara bu fa teudde djuroom benni ndongom yu goor ba ñettña hôpital lañ mujju bala ñu sori ci lolu ak liñ ci bëgg léral dañuy déglu ki nga xamné moy Mamadou Mohamed Ndiaye revue de presse bi nga xamné def nako le 16 décembre 2017 ak li wone né xibar bobu du deug ak bi mu wéré né du deug naka lañu joxé waté xibar bi ñom l'observateur ak Mamadou Mohamed Ndiaye ci revue de presse am ñu déglu revue de presse le 16 décembre samedi le 16 décembre 2017 ñu déglu ko serigne daara bi nek ci l'observateur yakna deru bepp serigne daara bu len yene gay bi ci ndiarim la xewé mu di ben serigne daara bo xamné do fa te di juroom ben talibem ba ñett ñu mujjé l'hôpital ñom ñepp nak yene gay bi lañu ay goor lañu wa juroom ben ndongo ñepp nek ay goor fele ci ndiarim xam nga lool lu graw la te amna ñu bari ñu jotone ci vidéo bi ni wala ñu jotone ci audio bi ni ci revue de presse bi ci journal bi ba japp ne lolu deug la xam nga dafa am men mag mu doon wax ne yalla ñu yalla mussal ci fen kat bu am pass ndax mëno rek fu mu pass dem fa fenal la nga pass fa dem fa weddi fen ya ta fen kat bu am pass moy journal bu melne l'observateur ci xibar bi mu bind ak revue de presse kat bu melne Mamadou Mohamed Ndiaye tay lañu waxone du deug dara wëru ci dara saxul te ñam ñañ ko waxal wëddi nañ ko te mënu ñu fa seen kaddu yeggoon ñom ñu joxe xibaar bi ñiko wëddi seen kaddu yegg fa lan moy wone ne xibaar bi du deug serignu daara yi nekk Djourbel biñ ko yegge dañu dem gëstu ji mbir mi ndax deug la am deet ñu deglu serignu daara yoyu non le ak seen gëstu lim leen may assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki daara ji mbokki jëmee ma ngi gënë yu baax di leen ziar seen mbokk cheikh geyla wa bëgg andi benn information xam ngeen ni ci suba léegi bu fekkee topp ngeen xabaar yi ci suba ci RFM Mamadou Mohamed Ndiaye am na xabaar bu mu jàllale muy am na Serigne Daara boo xam ne bu dëkk Ndiarem tëddee ay dongam yu góor juróom mu ne ñett yaa ngi hôpital xabaar bu tas na ci aduna bi man fu ne tey nit wooye na ma fa di ma laaj lu mel noonu man tam woote naa fi bari di laajte ba ci biñ julle timis la ma sëñ bas jàngne ca kër gu mag woo ne ma xabaar bi moom bi mu ko déggee bi mu julle takusaan la dem police ba mu demee police waa police wan ko nguur sa mu laaj mu jë mu laaj nguur sa carrément ci boppam nguur sa ne ko moom ay mbiri xàmm ci lu mu yëngu ñee xam a day daanu sax ay raam ak yooyu jàngut jàngale du ab Serigne Daara Serigne Bass moom boo gisee xam ne du Serigne Daara jàngut jàngalewut kon xabaar la boo xam ne wérut xabaar la boo xam ne wérut lii nag képp ku ko jot mën nga ko jàllale ci groupe yi nga xam ne muy groupe WhatsApp yëpp ndax yàlla daf ne in jaakum faasiqum bi naba'in fa tabayyanu an tusiibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum naadimin bu leen ab kàccoo indilee xabaar na ngeen ko leerlu balaa ngeen dal ci aw nit ci ñàkk a xam mujj di ko rëcc te loolu lañ def te daara nekk na mbir moo xam ne dafa aju ci dafa jokkloo ak l'islam ndax alquran lañ fay jàngale te xam ngeen ne alquran karim li mi présenté ci l'islam mooy li nga xam ne moom la yàlla wàcce jàngale ci l'islam li mu bëgg bi lépp ak li mu bañ lépp wàcc tabaarakallah loolu rek lañ soxla woon ci xibaar bi mooy gëstu ndax wér naam wérul yamuñu foofu ñoom Serigne Daara yi mais ki joxe xibaar bi ni dafa ko jaral mu jël oto taal dem ba kër
waji ñi wax ne serigne daara la mu laaj ay mbokam ndax waji serigne daara la ndax jangale katu alquran la ba tay ci lu gëna leer ñu dégglu waat benen xibaar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk jëm ay mag leen nuyu waat bax leen ziar waaw gëna leeral li ngeen waxe gën mu gëna information bi gëna leer ndax serigne bashir jang daf ma wo waat nema bëgg am lu ci gëna leer motax ñi wax na kër ga waji dëkk waaw ñu wax na ab serigne daara bu tuddé ay dongam la mu né mu jël taxi dem ba ci kër ga on démé ci kër ga fekk fa ñaari magam mu laaj lé ñu né ko sun kër gi di ab dongo daara bu sofé dugg sax naan day jang ab dongo daara ki xamut luy jang ak jang la té wër da wéré di sax nak da wéré di loolu lañ ko wax ñu né ko mu ne len waaw dañu wax né dafa tuddé ay xalé ba am na ñoo xamné ñu ko hôpital ñu ne ko loolu yow yaa ñu ko wax ñun ñi ay magam yeguñ doon yeguñ manam xalé yu nekk hôpital yu tuddé yeguñ ko kon ñu gis ne kon Serigne Bass Dieng mo jël taxi dem ba togal ñaari magi ko ke ñuy tuuma nga ab Serigne Daara neneñ sax ñaari magam yoyé ñoko wax ne ko ab benn waye ngi fi ci koñ bi neena joxal nañ ko kër gëna ko mom moy ki nga xamné mo tax xabar bi waxé ko noné tuuma ci daara yi ne ab Serigne Daara la ñu ko ron won kër ga sax mu leen man dem ci kër ga yittiluma lima yittelon rek moy gëstu xabar bi ba xam ndax leer ndax lu wër la wala lu wërut xibar baangi nonu kon dara wëru ci l'observateur heure bu sondage yi génné ñu bakkone ñoy premier journal ci réew mi mbaadu li ngeen doone premier journal ci bind ay katch ci bind lu dul deug su ngeen dematé ba tok jano ak sen écran tim sen clavier di bind na ngeen xamné yalla mi ngi leen tim té li ngeen bind ëlëk budul dëgg yalla dana leen ci atti rawati na nak sen ñaaka wax dëgg jëmele wu leen ko fenn fudul ci serigne daara yi dana ci ñew légui wax ñan ñoy serigne daara fan la serigne daara dooré pour ngeen xamné li yabaté dëgg la té ci daara rek ngeen ko ñëmé tay xibaar bi bu ngeen ko joxé won ci procureur wala ben magistrat ci jurbel né dafa am ñu mu tëddé kon ñako bind ñanga ci kasso ba ndax da ngeen ko vérifier waat ko bala ngeen ko bind su nekkul deug kasso ngeen jëm waxon na ko nak ci suñu émission denkané ba né serigne daara yi amuñu kasso mais am nañu allahumma ngeen def attention bu baax légui bi xibaar bi tassaro amna yeneen journalist yo xamné dañoo def seen liggéey dem gëssu ji ñu dégglu ci ñenn biñu démé gëssu ñom lan la leen seen gëssu may ta ay journaliste lañ ñu dégglu leen may ni police la jogé sank ak adamo ñay ci def ay tout ça donc ñu ci doon xalaat sax quoi mais amna ñi information bobu déjà waji du serigne daara wérut en plus waji jang alcorane sax donc voilà xamna né bu ko mëné en tout cas am ta xélam loolu la xam nañ ko ci journaliste wax li ku dégg xibaar bi dem gëssu ji lata ngeen di bind bu ngeen defoon ni ndax da ngeen bind li ngeen bind bu ngeen déggé ku leen man ti wo xibaar bu mu leen man ti jox ne amna serigne daara bu nekk ndiarém bu teudde ay xalé xana amulen ay nit ñu leen togal jurbel luté ngeen dem ci police ba gëstu ji ndax serigne daara la wala deet comme niko journaliste yi défé wa ci defem def ko ñeneen def ko mais ngeen tok ñame yalla deuguer fit mana wax ludul deug yëkëti seen film bind ne serigne daara teudde na juroom benn xalé ñett ñaña nga hôpital te ñep ay goor lañ imaginer lolu ni mu ñaawé ci ak dégg aduna bi yépp jot ci ngeen bind lolu légui biñu toggé le 16 samedi lañu bind xibaar bi ma leen di bayyi xel di dégglu bari na journal yu bind dara te lu dëgg mais ñu xeyat démentir ko wéddi ko comme tay rek ci alarba ji ma ngi dégglu benn journal bu bindon na imam ndaw dañoo jappalé won ñaari soxnam ak ab xaaliss mu xeyat ne lañ bindon amul du dëgg imam ndaw japp ñaari soxnam xaliss bañ waxon kenen la meedu mom mais lu teewon ñom l'observateur ñu def lu mel nonu liruma journal ba xawma luñu bindat mais revue de presse Mamadou Mohamed Ndiaye la deglu wat ci mardi 19 décembre 2017 ñu deglu wat ni mu joxe wat xibar bi nim ko waxe wat daño xamne liñu bind du deug mënu ñoo wax ne lañ bindon du deug mais ñu jëlat lënd malaar xel yi nañ deglu niko Mamadou Mohamed Ndiaye waxé waat
ciowal waji ñu fi doon wax naan ab serigne dara la dekk ci ndiarim yegoon ci juroom benn ndongam te de len ba ñatt ñi mujjé l'hôpital mom wajoje l'observateur xeyna ñu wax lu doy war ci ay mbirom plein journal bi waji sé djog la tuddu ci quartier keur serigne baysar ga ci ndiarim fofé la dekk fa la juddo fa la yaro fa la maggé l'observateur xeyna fa dem waxtana ki dekk ndom ci waji li ñu ko ñëk xamal modi waji mëso nañ ko teyé hôpital fan defon na fa dir ndax yaramu naqari te mom wajoje taxaw na jangale katub alquran la alquranam sax mokul lu mel umpul ndayam ci ko jur waw waji waxone serigne dara la fum ko waxe yeenañu wax ne waji serigne dara la yeenañu ko wax yeen l'observateur mamoudou mohamed ndjay serve de presse waji fum waxe ne serigne dara la lan moy preuve ban audio ngeen ñu mëna jox wala ban firnde buy wone ne waji mo ne serigne dara la dañuy japp ne yeena wax lu dul deug yeena katch yeen l'observateur la wax yeen ñep ñiko bind lolou lañuy japp mais ñu né waw waja waxone serigne dara la dem nañ fa defaat geussu seen geussu bu mujjibe bu ngeen ko defone bu ñëk ba da ngeen bind li ngeen bind mais wané waat nañ rek keneen ku deglu waat ba tay rek turu serigne dara gennatu ci ak seen démentir bi yépp né du deug turu serigne dara gennatu ci xolal nim ko waxé serigne dara bañ waxone mo teuddé nangami xalem mais nuté ngén lañ bindone ci serigne dara ya kat geustu nañ ko mais ñi ngi djéggalu né du deug lolo gënona simple ka ngén di gëlemal nit ñi ci sen information yi mais franchement da ngéna yabaté trop bu mu djéggi dayo té li nak ci serigne dara yi rek ngén ko ñëmé dé mais attention faaw ngén xam ñan ñoy serigne dara yi serigne dara yi ñoy ñi nga xamne ño doon serigne dara bu mag ba muy yenenbi sallallahu alayhi wasallam fa la serigne dara doore yenenbi serigne dara la won sallallahu alayhi wasallam mo doon jangale kat bu mag bi mu joge fi sahabatul kiram doon ko ñom ñep nek serigne dara sayna abubakar sayna umar sayna uthman sayna ali ridwanullahi alayhim ajma'in ñom ñep ay serigne dara lañ won imam malik imam shafi'i abu hanifa ahmad ibn hanbal borom madahibul arba'a donu len ci serignu dara bi ay tabi'i tabi'in mu joge fa serignu dara yu magi ci cheikh abdul qadir al jilani ci cheikh sidi ahmad al tijani ak njabot gi botu ci sen ginaaw yeb ay serignu dara lañ won nga ñew fi senegal ca jamono xali amr fall ca pir ca dara ju magja dara ji di dox ba cheikh alhaji umrul fouti donnako cheikh alhaji malik donnako serigne touba donnako mam abdoulaye niass ci kaolak donnako mam boukunta donnako ak ñeneen ñuma tuddul ñoñu ñoy serigne dara yi ñeneen ñi nga xamne ño fi yor dara yeb di jangale ci ñima tuddu wala ñeneen ñuma tuddul te ñoña lañu donné dara di jangale alquranul karim nga xamne yenenbi sallallahu alayhi wasallam mo wax ne hadithu anas ibn malik inna lillahi ta'ala ahlina minan nas yalla amna njabot ci bir nit ñi sahaba yi ne ko waaw ñan ñoy njabotu yalla ci bir nit ñi yenenbi ne len hum ahlul quran moy serignu daara yi ak ndongo daara yi ñoñ ñoy njabotu yalla ci kaw suuf ñi jang alquran hum ahlullahi wa khassatu bulul dara ñu war leena respecté ngir ne yalla neena ñoñu ay njabotam lañ yenente bi sallallahu alayhi wasallam netaliñuko er bu ngeen yéwo rek jël seen pilim das ko bam ñaw ñemewu leena saga procureur ñemewu leena saga magistrat ñemewu leena saga ministre ndax su ngeen ko defé ñu rek seen digg waye ñan ngeen ñame serignu dara yi ndongo dara yi rawatina mamadou mohammed ndjay dama lay adresser wax ji direct yow personnel sa jëm bop yow ndax sa revue de presse dafa ñak teggin lool boy wax ci serignu dara yi gel na sax serignu dara yi mais même buy wax ci ñeneen ñi tay rek ci alaba ji ma ngi xey deglu ko muy wax ci imam ali ibn badran ndaw mom la doré bu mbir yi nangame dana dé ci kasso bi imaginer imam
imam ak limu représenter nga nan dana dé ci kasso bi vulgaire gogu nga vulgaire ci sa revue de presse pour lan foko tek te ñeppang koy wax nak waye sa vulgaire gogu non le nang koy yamalé ci bir journaliste yi te nga génné ci serigne daara yi génné ci imam yi duñuy sa morom yaak say morom yépp duñ say morom ndax yenente bi mo ne ñi gën ci nit ñi buñ leen di sélectionner serigne daara yi ci lañ bok ak ndongo daara yi khayrukum man ta'allama alquran wa 'allama ñoñu dañ leen wara respect te yow foy tok di bako nan serigne salew way sama serigne te serigne salew serigne daara la won xel kom yor ay ndongo daaram naka nga meuna ñak respect serigne daara yi ba nopi di wote woné serigne salew moy sa serigne du deug kon gëmoko ndax bo gëmone serigne salew da nga respecté ndongo daara yi respecté serigne daara yi waye sen émission khalas ak yaak ndoy ban surtout yaak ndoy ban ma bolé ko ci momi tamit yag na ko deglu sama way la ci bami nek wal fajri ñu daan liggéey ci walu média lu bari ci ay thème ak ay reportage ak yoyu bami nek wal fajri xamna ma waye walu daara awma ci xari awma ci soppé awma ci dara ludul kuy dëgeural daara ak wax lu koy défar mais pas di jël ay katch diko tek ci ndongo daara mosna ko wax ndoy ban bi mako degge muné amna ñu nek fi Dakar di yelwalo sen talibé ba xey jëndi auto di dawal ay taxi manako wan ma fan lañ nek ma tal auto ñu and dem mais mënu ko wané katch yoy non la ci serigne daara yi rek lañ koy jëmalé wa légui ma laaj leen yeen wa RFM wa TFM wa l'observateur kèn ngeen di def émission di wax ci sen petit galé ndax c'est normal wala normalout ndoy ban de daan nga ko dénoncer bi nga nekké wal fajir yow sen petit galle c'est pas normal ay xalé yu wara jang ñu leen di fecc lo waye japp na bis TFM degg la ngay remercier ki nga xamne mom moko jité nan dafa am fayda ndax nit ñi dañ koy attaquer mais du tontu xana bi nga nekké TFM ngay remercier Bouba Ndour ba nga nekké wal fajir la ngi doon wax dañ ko déggul légui bu ngeen togué dal légui xalé bu yalwaan serigne daara mom ngeen di wax mais xalé bu fecc mom du ngeen ci wax ta waxon nako fa ne ci suñu temba ca ndenkané mané len poja fi ne ak pot talib bi dafa gaddu potom dem di yalwani xale be tamen ngeen jël ko gaddu loko pojam su ngeen waxe mendicité des enfants wax len ci pojotiser des enfants poj ak poto fi nek ki dafa gaddu potom di wax l'arabe laran ke la ngeen jël ko diko exploiter mu yo pojam waaw legui buñ waxe exploitation des enfants ngeen tuddu talibé mais du ngeen ci bolé wa sen petit galle yi ñi fecc lo ta ay xale yu galli ay mag ñu galli jité len di len exploiter out ay sponsor di gagner ci ñom ay millions di fecc lo ay xalé di leen woylo xalé yu tollu ci jang ñu war leena yar mais lolu kenn du ci wax diko dénoncer te lu ko gëna bon amul mais du ngeen ci wax ndax fofu ngeen di joté sen salaire légui waye serigne daara yi ñom ngeen japp ne dal ñom ñoy kumba amul nday amuñu kasso amuñu yett amuñu ku leen di waxal motax heure bu ngeen yéwo rek lu leen neex ngeen wax bayiwu len khalas bayiwu len sen revue de presse bayiwu len sen émission heure bu ngeen duggé émission ci xalé yi rek talibé ngeen di jubali mais xalé sen petit galay mom du ngeen ci wax dara kan ngeen di wax ci xalé sen petit galay mais arrête l'observateur arrête ci bind ay katch diko jëmele ci serigne daara yi arrête mamadou mohammed ndjay arrête ci sa revue de presse yu ñak téggini diko jëmele ci serigne daara yi te serigne daara yépp nakar lañ ci ama ndax serigne daara ay kilifa lañ ci rewmi yori njabot tay bu ngeen de tak sey munu leena woy sen ben directeur ci sen télé wala sen radio mu takal len ko serigne daara ngeen di woy ñoy julé newi ñoy tuddu domi ñoo dañ leena wara respecté dox len sen cieur waxu ñu ne amul ben tok buy am ci bir daara waxuñ ko défendruñ kuy def nak sudul nonu man ñaata yon la def émission ci radio di dénoncer tuddé woté wouté di dénoncer ay oustad ak imam yu nekkul ci yoonu njub duma défendre ku nekkul ci yoonu njub mais lima bañ moy ay sos ak katch diko bind diko jëmele ci nitu diina tañ war leena respecté ndax ño donu yenenbi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf mais su ngeen duggé bu amé ben directeur général bu def tok tok ngeen né ben kilifa ci ben société bu mag du ngeen jaar ci touram lu té ngeen tuddu société même bu ngeen tuddul touram mais da ngeen koy respecté di rag kagn ngeen di def revue de presse wala ngeen bind journal wax ci patron de presse yi nga xamné ay enveloppe lañ leen di jox
pour ñuy bind ay article wala ñuy bind ay journal pour neexal ay nit kañ ngeen ci wax ta amna wa kañ ngeen di wax ci rubine presse yi nga xamne ni dañuy bind ben journal ben way ñew sertel le secret jox la 500 000 wala 1 million wala 2 millions pour bo xeye nga rubine presse ko amna te yeena ma jox information yi ak patron yi nga xamne dañuy def ay émission def ko ben kilifa paré ñu dajé ci VDN yi ñu jox leni enveloppe amna ngoy ban yow yaama joxone information bi te bis bu ngeen bayiwul serigne daara yi dana def révélation yu graw ci sen bir métier yeen journaliste yi te lumay wax yeen ci yeen la ko jëlé ngoy ban yow lay wax yaama joxone information bobu non lé ci kër gogu nga nek te jamono yang koy joxe yaangi wal fajiri te musuma deg nga wax ko mais lan mo té ngeen def émission wax ci patron yoy nga xamné pour ñu inviter la ci sa émission dafa am noy def avant wala après pour ñu inviter la da yow ka doon joxe enveloppe bi ci auto la duggal yow ndey ban ci la duggal nga nek ci bir auto ba mu dox waji journaliste bi enveloppe bonop ni xolal ñi ngi ni gemuñ dara lolou est ce que serigne daara yi ñame nañ ko mais lan motax lolou ngeen neppal ko bonop fu ngeen tok rek di keulekele serigne daara yi pour lan rawati na di len sosal di bind lu dul deug serigne daara bi ci l'observateur yak na deru mbolam serigne daara yi mais yena yak deru serigne daara mais pas serigne daara bi yenn la genn way juy daanu fele ay rab werul ñubbu ko faji ko xamuñ lan la def ngeen xey nan serigne daara bi ci l'observateur yak na deru serigne daara yi di gonfalel boy wax di talaxu di jaay lamiñ wu reuy mais arrête mënu leena nek ci seen bir metti mi ba nopi li ci ñuul du ngeen ko genné di genné yeneen yu ñuul yo xamné sax ñuul yeena ko ñuulal ci menen metti duñ ko accepter arrête il faut ngeen ba arrêté ko buñ ko mësa accepter loolu la néwon na ko wax ma jéxalé ben talif bo xamné jamono yiñu jappé won basiru jani serigne daara bobu non lé ci nguuru pds ga la ko serigne daara defoon ci bir mo ngi nan qur'ana len sof ta mom du jëm suuf yalla ay kikoy roof katan ci rew mi te li bu ñaare ci ngeen di jaare de tabinaari li woor na rew mi ñun doomi daara ñoy saytu daara duñ bayyi daara duñ bayyi daara muy soy ci rew mi duñ ko bayyi daara ji nak amuñu kasso waye am nañ allahumma mune keno yi daara am tabbad yadaay ak bax baxay ñoy jib ci rew mi ma taxaw fofu non leen neen attention gis nga serignu daara yi amuñu kasso mais man nañ ci yeen dara de dama ci xam dara nak man mi wax dama di doomu daara jaar ci daara gadd sama pot dem yalwani te li ngeen di wax yeb nan ku yalwani lool lay am ci jikko c'est pas vrai du deug lu ngeen ci wax ne waw day paré ñak jom dem di lajaatu ndax daf ko tamone bi mi nek xalé du deug man len ngeen def attention ma jox len ben anecdote ba ñaar jamono yi nek ci daara yi ci kaolak dafa am ben ndaw su nekkon ci ben radio fofu bindon ben waxon jenn wax ju ñaaw ci serignu daara kanak biñi joxe tabbad ya da dogi diko indi diko seddelé pour ñu jang ko ñaan yalla mu atté ñok ndaw sa bobu manké daara ja gaddu samay pot di yelwaan té ñi doon def dog yala bok ci jamono yoyu waye ndaw sa netali wuko téguñ ci ab diir nat bu reuy téggu ci kawam ba ci la gëjé am jiriñ ba mi sango suuf sen télé yoyu sen groupe de presse yoyu amna ndaw so xamni togon na fa ay jamono def émission ci daara yi nan amna serignu daara yo xam dañuy kanara sen talibi ma ñew fi ci sénégal ci radio bi def ci mom lu mat 4 émissions mom ndaw soso non lé né ko attention waya tay ndaw sa mi ngi dégg yalla ko yalla yeureum attention su ngeen répé galankor bu reuy na len serignu daara yi di tek té lolu nekul ay menaces ak yoy non lé man buma amé luma metti ci daara damay ñew tok fi wax ko paré ci mais amna ko xamné du wax day jëf mom la bind kat bi ne kenoy daara yi tabad ya daay ak bax baxay ñoy jip ci rew mi ngeen xey ne kodd sa bir ne fodd nga xey ne kodd sa bir ne kodd
kassaw ni mid nga ablé rewum li mom na len lèr yalla ñu may lèr gu raw lavar wèr ñuy sam lavar wèr ñuy sam rewum lolu mu lèr talif bu guddul la lo rek la ci génné pour wax len ni ngal way dimbalé len ñu ci bind ay katch ak sen revue de presse talaxu yi diko jëmele ci nitu diiné yi arrête dafa doy seuk nak dafa doy seuk xey bind dara nan serigne dara def na nangam serigne dara rek biñu déggé xibaar bi sen dajé biñu amone djourbel diko nakarlu amna ben serigne dara bu koy wax né fi lañ waxone ci djourbel né amna ben serigne dara dañu ñoo japp ko ak yamba ñing ko fekk ci ron sidiadam biñu démé geussu waja laléwul dara ak dara même chose moy répété wu wat ay jamono fi la fi ben journal bind né parcel amna serigne dara bu fa teudé ndongom serigne dara ya fa nek yeb dem geussu lañu geussu dara mayulé gisunu dara lu ciy deug ñu dem ci journal ba ñu né waaw dañu jot information bi non rek ta jamono yiñ ko gëna mëne bind nak moy jamono yu ay vacances diké ay fête wa lu nekk ci ginnaw information bi ñan ñoo leen di bind lo ñu leen di wax lo ba tax ngeen di bind mbaadu borom enveloppe yi nekk ci yi dañu yeen ci corniche yi di leen jox enveloppe ginnaw émission mbaadu ñooñu ñoo leen di jox enveloppe pour ngeen bind lu dul deug ci daara yi ku ci lek ben deureum ngir wax ay nar ci daara dana wax ci yow xat ma wax leen ko mu leer ci yeen l'observateur togn nga mbollem serignou daara yi mamadou mohammed ndjay togn nga mbollem serignou daara yi togn ngeen len ta arrêté len dafa doy seuk nak li ngeen di wax serignou daara yi ngi koy deglu ñu ngi len di sétane mu am mu len di nakari ay sos ay luddul deug heure bu ngeen duggé rek bala ngeen gëna sawar ñu dekk len micro ne wax len ci daara ak serignou daara bu ngeen wax mukk lu bax négatif rek ngeen di jema geussu li daara yi réussir ñep du ngeen ci wax suñu ñëw wax talibé ba sol yéré tilim daara ji ngeen dem fekk ñu sol yéré yu set di jang nangam yelwani wuñ du ngeen ci wax dara waya talibé ba nangam señ daara ba nangam teddé na xalé ba jaay na yamba nari neen ba tañ mais arrête lool la néwon na ñëw wax ko l'observateur arrête Mamadou Mohamed Ndiaye arrête ndoy ban say khalas ci say émission yi ngay def ci nar yi ngay sos diko jëmele ci serigne daara yi nan dañuy def li ak li arrête ak ñeneen ñu mel na yeen buñu len ci bayyi nak fu ngeen waxate ci serigne daara yi naka sudul non danañ taxaw fi ne len du deug di len sante di len jéggelu lu juggé ko ci luñ jam ci xol la motax buñ koy wax ci xol lay génné sen bokk Makhtar Sar wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh